asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu mbokk yi seetaan seen online seen Gambia TV ñoo leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant tey na ñu indi leen émission bi nga xam ne moom mooy émission ndaanaan yi émission ndaanaan yi nag bu ñu ko waxee képp kuy ndaanaan gox-goxaat dinañ fa dem fekk ji leen tey na ñu indi leen kii nga xam ne ñoom ñooy waa troupe drama ñu naan leen ñuluk tey ñu gën see xam kii ñu naan Prési ak Aida Prési ñu ngi lay nuyu. fay naa leen kontaan ci be. ñu wax la nga nuyoo ak askan wi lay seetaan. waaw maa ngi jaajëfal yëpp di ñuy ñëpp di kontaan ci liñ teew fii toog wax ak yow fii ñu ngay gërëm ñëpp di kontaan ci waxtaan bi. Aida nuyu nañ la. waaw maa ngi leen di fay naa leen man tamit di nuyu ñëpp waaw di kontaan yéen tam si seen teewaay bi ak si invitation bi. noonu lañ nuyoo ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñuluk ñu gën leen a xam si troupe drama nga xam ne ñoom seen wàllu li ñuy def si théâtre ay ndaanaan lañ émission ndaanaan yi tey jii la di alxamis Prési ñu lay laaj lan moo sabab ñuluk. ñuluk boo ko gisee wax ji boo ko dégloo rek soo ko nattee sa war nga ko mën a firil sa bopp ndax ñuluk lépp la war a def da ngay ñuluk bu nekkee da ngay togg. foo jaar ñulug jël légumes yi jël lu nekk boole ci boo ko toggee bu yekkee soo ko teggee ku ci lekk rek suur ñulug mun na indi loolu boo xoolee bi ci tubaab bi sax lépp lu moo liggéey muy weñ muy lu mën a nekk rek balaa ngaa def dara adduna daal foog nga ñulug door a am li nga bëgg a. dégg ngeen ko moom Prési loolu la wax mu ni maanaam lépp loo mën di def faaw nga ñulug boo ñulugu du baax Aida ñu lay laaj ci yow mi nga xam ni en tant que jigéen. lan moo tax nga bëgg a def théâtre ak lan moo tax ngay def théâtre. waaw soo gisee ma bëgg a def théâtre bi moom boobu ci deret bi la lu ma bëgg la ndax depuis time xale maa ngi ci woon depuis time school maa ngi ci théâtre bi may dem di dem ba bu ma jeexalee school yàlla def na ma tasee troupe bi di ñuluk ñu doy ma gis ni ñuy doxee ak ni ñuy kiyee te théâtre daal bëgguma mu du génn ci man daal. lu bokk ci man la waaw ma óolul leen tamit xam naa ne troupe bu am important la ñu am fulaak fayda ci li ñuy def lañ moo tax ma bokkaat ci pour continuer suma aar daal man moom aar moom ci man la bokk. ñooñu di ñulug loolu lañ wax ñu ne aar ci ñoom lañ bokk te fii di ñulug moom foofu la Aida bokk yow Prési en tant que yow maanaam aar fi aar toll tey Gàmbi nga jàpp ne tey aar lan moo ko war a mën a doxal. aar daal di ko mën a doxal mooy. artiste seen bopp nañ fulal li ñoo def xam ne bii fi caaxaan du fo liggéey la adduna bi léegi da nga am sa métier waaye aar bi soo ko ci boole itam lépp lu ci mën a boole rek muy ñaar baax na ci ndax aar bi dafa nekk loo xam ne moom daanaka waaree la da ngay lu nekk ci kër borom kër mun na ko boo génnee du nekk ci société bi aar bi day ñëw nga théâtre ko mu feeñ mu farloo la. dëgg la mais yow mi nga xam ne Aida yow yaay artiste bi nga xam ne yow ndaanaan nga ci li ngay def. Aida tey yow yan jafe-jafe ngay am ci sa théâtre bi ngay def ndax ak noo koy dundee daal ak li nga xam ne maanaam moom nga ciy am ak nit ñi. waaw question boobu sama ko laajee dinaa sawar trop pour tontu ko waaw ndax jafe-jafe yuñ siy am moom macha allah bëri na trop waaye dañ koy santaate yàlla rek te xam ne jafe-jafe du ñàkk daal comme gars yi li ñuy wax rek balaay neex day métti waaw jaar-jaar yuñ si jaar ak yuñ siy dégg yëpp. moo tax ñuy wax ne lu nga bëgg daal boo ci amee fulaak fayda am ci jom rek dangay dem te bul déglu lu gaay di wax kuy daw doo gestu soo gestoo rek dangay des ginnaaw. de kooku nga xam ni moom mooy Aida mu ni képp koo xam ne da ngay daw kuy daw du gestu soo gestoo rek mën nga fakastol te da ngay daanu kii nga xam ne moom mooy Prési ndax ñuluk tey am na lu ñuy pare wala ñuluk pare nan pour def lu rëy. bët bu set. ci ko am lañ ne ñu ngay ñëw ñu ngi ci yoon bi boobu moom soo ma ko laajee sax naa ci gaaw a kontaan pour tontu ci ndax ñulug moom bët bu set rek ñulug nañ te suñu yékkee rek nit ñi gis ñu ngi ci ko am daal ñu ngi denc lu bari loo xam ne nga ñëw ci kanam. ndax tey yéen ñulug ak fi ngeen toll ni ngeen xam ni seen ndaanaan yéen waa ñulug képp koo wax danaan ñulug man ñulug laa ne koo laajte mu ne ñulug mi ngi talanding ñulug mi ngi talanding maanaam ma lay laajte ñulug ndax ñulug def na benn cassette. waaw ñulug xam nga cassette moom dafa des waaye ñulug am na yu bari yoo xam ne def na ko ndax sut nañ fi cassette waaye nag cassette dafa am nu moo demee ndax xam nga cassette moom balaa nga ko teg askan wi gis ko dafa am nu moo laaj
doon ne maa ngi théâtre rek génne kat rek teg ci rek teg rek. mais li ma lay laaj ñëw waaw ndax def ngeen cassette. waaw def nañ cassette. def ngeen cassette bi ba pare. di ko dafa am koo xam ne amoon nañu moom contrat. li ñoo liggéey ci loxoom lañ koy teg. waaw liggéey nañ sut nañ ko mu ngi ci loxoom. mu ngi ci loxoom mais instant bi génnagul. génnagut. génnagul génnagut. kon fi mu ne nii kon ñulug ñoom am na lu ñuy wàcc ñu ngi seen roq làqatu dina bëtu di préparer lu mag a mag ñoom waa ñulug man buñ génnee loolu sama xol dina seet trop. Aida yow nga xam ne tey jii jigéen nga ba pare di dund lii nga xam ni moom mooy aar nga xam ne yow depuis bi nga jugee ba léegi ñulug rek nga nekk tey yow Aida yow sa wàllu talent wala lu mën a doon si ñulug wala lépp ma lay laaj ndax yow Aida ndax yow pare nga pour maanaam lii ngeen sumb muy cassette bi yow noo ko bëgg a jàppoo ak noo ko bëgg a taxawoo. waaw cassette bi moom nuñ ko bëgg a jàppoo nuñ ko bëgg a taxawoo mooy def rek ba mu baax nga xam ne comme nuñ waxee suñ bopp ñulug rek ñulug moom soo ko ñulugee ba suur ko boo ko yàkkee ñëpp war nañuy kontaan xam ne lii ngeen doon togg macha allah te gis naa si loolu waaw lii lépp loo xam ne askan bi soxla nañ ko si rek incha allah dig nañ leen ne dinañ ko si am. waaw ndax ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan. mais Aida lan moo tax tey aaru Gambie benn sponsor ñemewut jël xaalis dugal ko si lan moo tax loolu. ah ñun de fi mu nekk nii loolu noonu sax lañ dox sponsor yi xam naa am na tamit am na loo xam ne man nekk na si man mooy aar bi artistes yi si seen bopp fullaal bi si seen bopp dafa mel ni lu des ndax am na loo xam ne. soo koy liggéey kon si yéen artistes yi la. ñun artistes yi am nañ si paat. waaye ñoom sponsor itam ñoom am nañ si paat parce que fu mu nekk nii lu ma gis daal mooy ñun artistes yi ñu jàppalante ñu téyewante xam nga su ko defee am na fulla ak fayda bu ñuy gis si ñun ak njaxlaf bu ñuy gis si ñun rek di nga gis borom dina sawar pour jóg pour ñoo jàppale la. dëgg la kon maanaam loolu nga xam ne mooy Aida loolu la wax sponsor yi war na noo ñëw seet si ñi nga xam ne ñoom ñoo ñulug wala. troupe bu mën a doon ñu seet si leen ndax maanaam lii di aar dafa metti te yoon wi dafa yeex lii ma lay laaj ndax am na benn association boo xam ne ñu ngi nekk fii si Gambie di dund aar ñoo xam ne dañoo def benn société maanaam li nga xam ñoom ñëpp dañoo ànd bokk troupe bi ñëpp rek di am fu ñuy dajee lu si mel ni sees di am lu ñuy dund mii di aar ñëpp xamante ndax loolu am na. ci jamono yii passé gis naa fi ñu créé loo xam ne comme maanaam gamut. maanaam artiste Gambie. maanaam gamut mooy lan. ni ñu ko waxee daal mooy maanaam mboolem ñi nga xam ne ñoo ay groupe Gambia fii lañ jël seeni nit ñi def leen benn groupe WhatsApp ñuy wax foofu di fa daje loo xam ne mooy yóbbu aar bi daal kanam loolu tax mu jóg am na fi mooy gamut. loolu moo tax mu am mais ndax ñoom ñi ngi xeex aar bi nekk si buñ gisee loo xam ni lii artiste bi daf ko war a soxla wala artiste bi lii daf ko war a am ndax ñoom ñu ngi siy xeex wala. xam nga mbir mi moom ñu ngi ko door a sos te loo gis rek step par step la booy step escalier da ngaa dala ci suuf benn ñaar ñi ba ngay yegg mais doo mun rek la ca kaw nga start léegi aji ko léegi dafay jafe waaye ndànk-ndànk rek dina dem. kon ñooñu maanaam ñoom nan lañ fi taxawoo lan lañ fi taxawoo ak nan lañ fi taxawoo. comme ni ma ko waxee rek lay yóbbu aar bi ci kanam foofu lañ ko junj dafa des nag bu ñu demee bi ca biir xam nga doomu aadama bi moom dangaa naan ci lii laa dem. mais soo demee ci biir est-ce que da nga ko jëfe dafa des mun nga ne ci lii laa bëgg a dem ndax di nga ko jëfe waaye ni ñu ko see bu nekkee jëfee nañ ko noonu dina dem trou mais bu nekkee dañ koy def ci action te xool yi nekkuñu fa du dem. loolu nga wax dëgg la maanaam li nga xam ni moom la presse yi wax Aida nekk sama wet moom la wax muy lépp loo xam ni dafa war a jëmale aaru Gambie si seen kanam maanaam loolu dañ ci war a taxaw ak sponsor yeeg ñëpp ñu ànd si ak Senegambia TV yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a koy safoo si émission bii nii nga xam ni chaque alxamis la bis bu nekk si waxtu wi 5 ñu lay laaj yow presse yi maanaam sa kàddu gu mujj lan ngay tàggatoo. su ma di kàddu gu mujj mooy. comme maanaam artistes yi boo gisee sponsor yi sometime duñ nangoo sponsor am na ñoo xam ne xamuñ luy théâtre suñu sponsor yi xamuñ njëriñ bañ fay jëlee pare leen nag ci artistes yi su nekkee yaa ngi play art muy théâtre comme boo seetee yeneen ñi nga xam ne siw nañ ñu nekkale mu ngi tudd alaaji yow nga bëgg a nekk beneen alaaji Gambia comme moo la gën a siw soo defee du dem. mais yow sa maanaam si diggante ñulug
ban troupe la gën a rataxal seen diggante, ban troupe drama. daanaka ñulug daal gëm sa boppa benn troupe bu nekkatal ni fii ñoo ñu nga xam ne daal daanaka daal ñoo bokk nii ndax lépp lu ñoo def ñoo ko bokk. kon maanaam noonu ngeen ko déggee mu ni ñulug ak gëm sa bopp ay mag ak rakk lañ. Aïda lan ngay tàggatoo sa kàddu wu mujj. waaw lu may tàggatoo rek mooy di santaat yàlla di leen sant di leen gërëm yéen tamit waaw te di ñaax suma mbokki artistes yi waaw ak Senegambia TV mooy yéen rek di ñaax mbokki artistes yi tamit ñu góorgóorlu gëm lu ñuy def waaw looy def moom soo ko gëmee rek dafay dem buñ si salaagal buñ si déglu keneen comme nuñ koy waxee fu mu nekk ni comme li nga doon wax noonu ndax artistes yi yëpp dajaloo nañ boobu noonu bu dajaloo boobu ñoo def slogan boo xam ne ñu ne dañuy dem ku dem dañuy dem artistes yi ku demul dañuy dem ku demul nga puus suñ kanam wala ñu puus la jàll. waaw ñun daal loolu lañ pare te luñ paree def incha allah nit réew mi yëpp dinañ si teg seen bët. amin yaa rabbal alamin. émission baa ngi noonu di émission ndaanaan ñu koy amalee fii seen online Senegambia TV ñu leen di wax dig daje ba beneen alxamis. Samba dama ngoo ne njaay su ma demee